ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo da ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am yéene dellusiwaat ci sunu fàttali gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum jàngaleem ci téere bi di riyaadu saalihiin. waaye balaa booba ñuy ndokkeel mboolem jullit ñëpp ci weeru màgg wi nga xam ne dugg nañ ko muy weeru koor di weer woo xam ne weer bu bari ngëneel la, weeru njéggal la, weeru yërmande la, waaye weeru itam mucc ci sawara la. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp loo xam ne def nañ ko rek ci biir weer wi suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee mbokk yi kon tey ñi ngi war a tàmbalee ci buntub wattandiku di lor nit ñu baax ñi ak ñi nga xam ne dañoo néew doole ak miskin yi. sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci loo xam ne du yoon nañ xam ne de ñi ngi yanu bàkkaar bu rëy, bàkkaar bu wér, te bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala dana jëflante ak ñoom. ba tey suñu borom subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ab jirim de fexeel ba bul ko not, maanaam gis ne ab jirim la rek nga bëgg koo not jëfandikoo ci alalam na nga ko wattandiku. naka noonu koo xam ne itam dafay ñëw di laaj muy am miskin bul ko gëdd, boo yorul loo ko jox itam na nga ko delloo gu rafet mu xam ne yéene nga ko waaye dangaa yorul, waaye bul ko wax waxin wu ñagas. fa amal yatima fala taqhar wa ama saila fala tanhar. tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis ne këri jullit ñi kër yi ca gën mooy kër goo xam ne ab jirim dafaa nekk ñuy rafetal di jëme ci moom, waaye kër gi yées ci këri jullit ñi mooy kër goo xam ne ab jirim dafaa nekk ñuy ñaawal di jëme ci moom. kon ab jirim fépp fu mu nekk rek nañ koy ñeewante. su ko defee kon ñaari aay yooyu la indi ci bunt bi lay taayale ko. su ko defee xadis yi nag moom bariwul ndax daf ñoo delluwaat ci bunt bi ñu weesu woon te mooy bunt ba doon wax ne nit ki nan lay xamee ne ku yàlla bëgg la wala moom bëgg na yàlla. mu indil ñu xadis ba ca jiitu muy man haada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, maanaam xadis bi doon wax ne képp koo xam ne noonoo nga ak sama wàllu yu rek na xam ne yëgal naa ko wala boog déclaré naa ko guerre, na xam ne man yàlla lay jëflanteel. mu teg ci itam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sidna Abu Bakar ci bi nga xamee ne ku ñu wax Zuhaybu ak Salman ak Bilal gisoon nañ Abu Sufyan di metti lu daal ñàkk rey gi ko jullit ñi ñàkk rey ba mu tuub, ndax jàppoon nañu daal niñ def moroomam yi rek lañ ko waroon a def ay ñoom Abu Jahli nag gaa yooyu. bi leen Abu Bakar dégg ne leen yéen la ngeen wax lu mu doon, xanaa xamu leen ni kii ci sangi màgg yi la bokk te ci kilifa yi la bokk, ngeen wax li ci moom. bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko njëkk laaj mooy yow Abu Bakar ndax da nga leen a merloo. xamal ne boo leen merloo de suñu borom subhanahu wa taala mer na ci merloo gi nga leen merloo. sidna Abu Bakar dawaat ñëw ci ñoom ne leen yéen samay mbokk yi ndax dama leen a merloo, ñu ne ko déedéet, yàlla na la yàlla jéggal. nga xam ne foofu ñoom ñooñu doon wax loolu dañoo bokkoon ci néew doole yi ci ñi nga xam ne dañoo néew doole, waaye gis nga li ñuy néew doole am nañ ca daraja sunu borom subhanahu wa taala daraj joo xam ne képp ku leen merloo rek sunu borom subhanahu wa taala mën na laa mere. ba tey jël nañ ci Jundub ibn Abdullah radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na suba na xam ne mi ngi ci kaaraare ngir yàlla, mi ngi ci wala réew yàlla. kon na ngeen fexe ba bu leen sàkku dara
ci loo xam ne lu koy lor la. ndax képp koo xam ne kat yaa ngi jéem lu koy lor ci ki nga xam ne julli na suba yàlla boog mi ngi sàmmante waxtu suba yi di ko julli ci waxtu ya, nee na kooku suñu borom moo yor kaaraange, moo yor kóllëreem. képp koo xam ne nag yaa ngi jéem dara ci di ko jéem a lor, nee na boo moytuwul suñu borom subhanahu wa taala dina la tàbbal sawara. am na ñuy wax na nag julli googu li tax ñu koy wax ci julli mbooloo moo tax ñuy wax, waaye lu ci mën a am rek nit ki nay fexe bay góorgóor rek di julli suba ca waxtu wa. kon bunt boobu guddul, foofu lay am. ñu teg ci bunt bi nga xam ne moo ci topp, muy buntu bàyyi nit ñi seeni biir tey àtte ci ñoom rek li nga gis ci seen kaw, te bañ a lunjutu seeni biir, bañ leen a àtte seeni biir. suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne fa in taabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa xalu sabilahum. nit ñi bu ñu xasee tuub dugg ci lislaam, gëm yàlla, di julli yu juróom, di joxe asaka, li lislaam santaane lépp ñu di ko def, nee na nañ leen bàyyi seenum àtte moom suñu borom subhanahu wa taala moo ko yor. looloo taxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne ñu jële ko ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu, mu ne dañu maa digal ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy seet ne amul benn buur bu dul yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, di taxawal julli yu juróom, di joxe asaka. nee na bu ñu defee loolu nañ xam ne mucc nañ, seeni deret mucc nañ ci man, seeni alal itam mucc nañ ci man. lu dul loo xam ne nag àqal islaam la, lu ci mën ne nga war a fay loo xam ne alal moo koy fay, wala loo xam ne deret moo koy fay, lu ci mel ne nga rey nit te tey ko ñu war laa rey. waaye bu dul loolu nag la ca des seeni isaab nag moom yàlla subhanahu wa taala moo ko yore, maanaam seeni réglé yàlla moo leen di réglé. kon doomu aadama du réglé moroomam doomu aadama am. ginnaaw gis na ko rek muy góorgóorlu na ko moytoo jugé, bàyyi ko rek ak sunu borom subhanahu wa taala tam jàpp li mu gis ci moom, li mu xam ci moom. ba tey jëlee nañ ci abi abdillahi Taariq ibnu Ashaymi radiyallahu taala anhu, mu ne déggoon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne képp koo xam ne wax na laa ilaha illallah ba noppi weddi lépp loo xam ne dañ koy jaamu lu dul yàlla, kooku nañ xam ne deretam ak alalam araam na ci jullit, kenn sañu koo laal. su ko defee nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala nag moo yor ak reglem moom. bu waxee baat yooyu te da ko wax ci kaw ni te gëmu ko, jëfewu ko, boobaa moog suñu borom subhanahu wa taala la, waaye du moog nit ñi. ba tey jël nañ ci abi Ma'bad al-Miqdaad radiyallahu taala anhu, mu ne dafa masoon a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma rek bu fekkente ne dama doon xeex ak benn waay ci yëfër yi, ñu xeex mu dagg sama benn loxo, ba noppi nag daal di gaaw làqatu ci ginnaaw garab daal di wax ashhadu an la ilaha illallah, ndax kooku dama ko war a rey wala déet? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, bul ko rey. mu ne ko moom dagg na sama benn loxo di ba noppi làqatu wax laa ilaha illallah, mu ne ko déet, bul ko rey, ndax boo ko reyee yow yaa ngi ci wàccuwaayam, moom mu nekk ci sa wàccuwaay. maanaam boo ko reyee jàppal ne ab jullit nga rey ci gàttal rek, ndax ginnaaw wax na laa ilaha illallah rek sañatoo koo rey. ginnaaw wax na laa ilaha illallah sañatoo koo rey. moo tax ci beneen xadis sax mu wax ne ndax mën naa am kat, bi dee ci Buxaari yi moom daa daf caa dolli lool ne mën naa am mu doonoon jullit boo xam ne dafa àndoon ak yëfari rek doon nëbbu nga moom, bi nga ko jubee mu feeñal ko. moo tax mu ne ko kon bul ko rey, ginnaaw wax na laa ilaha illallah rek bul ko rey. ba tey jëlee nañ ci Usaama radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa leen a mosoon a yónni ci benn dëkk bu ñuy wax Xuraqa. nee na ci waxtu suba teel, nee na ñu taseeg benn waay ci yëfër yi, fekk moom Usaama moom mi ngi àndoon ak benn waay ci lansaar yi. nee na bi nga xamee ne tase nañu waa jooju rek nar koo jam rek mu jékki-jékki wax laa ilaha illallah. nee na waa ji nga xam ne moom la àndaloon moom daal di téye boppam bañ koo dóor. nee na waaye man Usaama man moom ma jël xeej bi ma yoroon rek daal di ko koy jam, daal di koy rey. nee na bi nga xamee ne ñëw nañ Madina nag ñu wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ma ne ma yow Usaama ndax da nga koo rey? mu ne ko waaw. mu ne ko da nga koo rey ginnaaw bi nga xamee ne wax na laa ilaha illallah? mu ne ko rey naa ko de, ndax daf koo wax rek ngir muslu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na toppoo di wax baat boobu rek naan da nga koo rey te mu wax laa ilaha illallah, da nga koo rey te mu wax laa ilaha illallah. nee na toppoo baat boobu ba Usaama ci boppam di wax ne tey jii de ak a neexoon mu doon bis bi nga xam ne moom laa njëkk a dugg ci lislaam, maanaam tuub gu sell goo xam ne daal day mel ne defuma woon lii rek. ndax moom sax xëy na rëccuwul lim nekkoon ci lislaam, waaye
jëf ji la réccu lool ba doon yéene bisub tey doon bis bi nga xam ne moom lay njëkk a dugg ci lislaam ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba la ba tey ci beneen riwaaya sax ci beneen riwaaya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko ndax dangaa xar ab xolam lu teewoon nga xar ab xolam ba xam laa ilaha illallah gi daf koo wax ngir muslu wala daf koo wax ngir dëgg la ci moom kon ba tey gis nañ loolu nit ki li muy wax nañ ko jàppee waaye buñ ne nangam rek tax mu wax ko ab xol la ca biir xol suñu borom subhanahu wa taala rek moo ko xam ba tey jëlee nañ ci Jundub ibn Abdullah radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa su réewut ak xadis bi ñettali woon léegi dafa masoon a yónni ab kuréel ci jullit ñi ci nit ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye nee na nag ci biir kuréel boobu biñ demee ba ci xeex bi daf ci am benn waay boo xam ne nee na dafa muus lool ndax day jekku ab jullit ray ko bu ko ab jullit jekkew nar koo rey mu wax laa ilaha illallah su ko defee kooko bàyyi ko nee na man Usaama nag ma ne xaaral kii dinaa ko bett bu xasee rey kenn balaa wax laa ilaha illallah rek ma jam ko waaye Usaama nee na li may gaaw bi may yëkkatee sama jaas bay bëgg a dóor rek nee na laa ilaha illallah waaye teewul ma daal di koy rey rek nee na bi nga xamee ne ñëw nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di ko nettali ak di ko bégal ci xare bi ngañaay liñ ci am nee na ñu dettaliwaale loolu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo ne ko lan moo tax nga rey ko mu ne ko moom kat daf doon rey jullit ñi rek ba noppi buñ ko jubee mu wax laa ilaha illallah daal di koy limal ñu bari ñoo xam ne jëmm jooju moo leen rey daan ne ko loolu moo tax ma rey ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danga koo rey mu ne ko waaw mu ne ko léegi fa kayfa tasnahu bi laa ilaha illallahu iza jaat yawma alqiyaama nan ngay def bu fekkente ne laa ilaha illallah googu mu wax indi na ko ëllëg yawmal qiyaama ci kanamu boromam nan ngay def ak moom seede gi mu seede ne amul benn buur bu dul yàlla ba noppi nga rey ko ëllëg yawmal qiyaama bu ngeen taxawee ci kanamu seen borom lan ngay lay nee na toppoo rek di wax baat yooyu nee na Usaama ne ko kon de yow yonente yàlla bi baye boo rek nga saakul ma jéggal kon ci suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ma kon nit li nga sañ a àtte ci moom mooy li nga xam ne rek moom nga gis ci moom waaye li nga xam ne gisoo ko ci moom sañoo ko caa àtte loolu taxoon ci beneen hadis ku ñuy wax Abdullahi ibnu Xutba ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu mu ne déggoon na ci Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu mu ne nit ñi de bu njëkkoon dañ leen daan jàpp ci waxyu maanaam suñu borom subhanahu wa taala nit bu daan def dara moo daan wàccee aaya wane ne kii li mu def yàlla taxul wala kii li mu def nangam taxul nga xam ne dañuy xam ne kii li mu def kat jubluwu ci jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye ginnaaw wax yu amatul nag moom niñ mën a jàppee nit ñi mooy nit ku nekk la nga gis mu di ko def ci lu baax nga àtte ko ca loola rafet njort ci moom la nga gis mu di ko def mu di ko def ci itam ci safaan nga jàpp ko ca loola rek waaye bul siise kenn rawatina koo xam ne nag dafa nekk nit ku baax ngay ñaaw njort ci moom di yaakaar ne am na leneen lu nekk ci biiram ci biiru xolam loolu kon dañ ko wattandiku bu baax a baax su ko defee kon buntu boobu foofu la yam di leen jox dig daje ci buntu bi nga xam ne moo ci topp muy baabul xawf di buntu boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la di ñaan suñu borom subhanahu wa taala niñ ko wax woon ci tàmbali bi rek koor gi nga xam ne dugg nañ ci ñu àggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah